alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki waa xaatamul aashiqiin wala xaatam TV seen mbokk Aminatu Deme Sandrella moo ñëw di leen nuyu di fas yéene ànd ak yéen ci benn émission bu ñu naan Al Ounsa di am chaque samedi fii ma ciy ànd ak suñu yaay yu baax yi nekk ci biir kër yi ngir ñu yedd ñu jox ñu laayante biir ak ñun ci biir néegu sëy yi. ci suñu xalqatul ula suñu premier épisode ñu ngi ci ànd ak suñu yaay bi ñu naan Xaar Gueye ñu bàyyi ko mu nuyoo yaay booy dalal ak jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatuh yéen mbokk jullit ñi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen baal àq di leen balu àq yéen nañu yàlla boole jéggal Amina maa ngi lay fay nuyoo baax a baax di kontaan ci dalal bi ma dalal. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu yaay booy ñu ngi lay fay nuyoo di kontaan ci nangu bi nga nangoo ànd ak ñun tey ci biir kër gi suñu temu tey nag yaay mooy biir néegu sëy lan moo tax sëy yu njëkk yi wute léegi ak sëyu léegi yi loolu lan moo ko waral. sëyu léegi ak sëyu njëkk ya loolu sëyu njëkk ya moom wax dëgg yàlla dañuy ànd ca yàlla tax waaw mag ñi ñoo ko daan def daaka na demal sa doomi bàjjen diw demal sa kër ndijaay diw loolu lañ daan def bu ko fee duñ ci xool alal duñu xool ay 1 million ay 10 million nu ne yooyu lew boobu xiwul woon ay ànd rek ca yàlla tax doo ca xool am doo ca xool leen ba loola fa fekk nag fekk la fa waaw loolu moom foofu la ñu wutantee waaw foofu daal fa la ñu wutantee. jërëjëf yaay booy ci tontu boobu kon différence bi mooy sëy yu njëkk ya daal dañ daan ànd te yàlla tax ak di muñ ba lu la ca fekk la ca léegi suñu beneen laaj bi ñu lay laaj mooy jigéen bi nga xamante ni bëgg naa góorgóorlu ci sëyam jamono ji nga xamante ni naqari naa sëyee léegi yan dénkaan nga koy jox. waaw ma ñëw kon sa laaj bi sawar naa ci tontu sa laaj bi trop waaw laaj bi moom mooy jigéen nu mu war a nekk ci néegu sëyam ki nga bàyyi ndey bàyyi rakk bàyyi mag bàyyi ndijaay ña nga fekk ci kër ga rek ñoon ngay daal di topp ci ñoom def yaay sa borom kër yaay def sa yaay baay borom kër baay def sa rakk borom kër rakk def sa mag borom kër mag waaw la nga bàyyi daal loolu rek ngay xool boo ko defee daal sëy ba dina neex sa borom kër nga def ko xarit def ko àndandoo bañ a wuti xarit yu bari wuti ànd yu bari ndax borom kër moom da nga koy tarbiyu di wéy ci ay waam ak ci ndigalam waaw fu mu la ne awal fii nga aw fa lu mu la ne defal lii nga def ko waaw àddina moom amul solo noonu rek la. jërëjëf yaay booy ñu ngi kontaan ci tontu boobu kon yow daal gis nga ni jigéen dafa war a jàppee kër ga mu nekk comme kër ga mu jigee jël borom këram def ko sang def ko xarit loolu su ko defee sëyam dina neex léegi ñu ngi lay laaj beneen laaj mooy lan moo tax sëy léegi dañuy dégg sëy na ñëw na du mat ay weer wala at sax su koy mat ci lay toll par rapport ak sëyu njëkk yi lan moo nekk yaay booy secret bi nga xamante ni yéen daan ngeen ko def ba seen néegu sëy yi macha allah yàgg ngeen ci loolu bëgg nañ tey nga baaxee ñu. soxna Amina jërëjëf kontaan naa ci laaj bi moom fondement bi moom mooy muñ waaw muñ daal mooy fondement bi ndax ndabul muñ sama maam daan wax ndabul muñ du fees kon nag boo ña nga def ba jàmmoog ña ca àll ba di ay xarit di ànd ak ñoom ak di ko wuti feneen soo ko defee ci ñi nga dëkkal di nga ànd ak ñoom nga jubóog ñoom sëf say neex waaw loolu moom mooy kii bi moom nga gën a góorgóorlu di muñ di def lu baax di wax lu baax foo gis ku def lu baax nga jéem koo roy ku def leneen nga moytu kooko ku lay naan defal li waxal ni te loola la muy def dara nekkul ci moom yow bu ko dégg démal la def lu baax di ànd ak ñu baax di wax lu baax di def lu baax warum kër yi itam ñu muñal jigéen ñi xam ni jigéen bu fekkante ni jub na kon disu ko móor guddi da ko yóbbu waaw ni weenam sëgge moom ni la xel mi sëgge dañ leen di muñal rek te koo fi gis mu baax mbaa mu tekki baax ku mën a doon rek jigéen na ko jur waaw jigéen na ko jur kon nag jigéen ñi itam nañ leen di suturaal di leen sagal bu baax a baax
waaw yal na yàlla defal jàmm yéen a ngi rafetal yal na yàlla rafetal jëm ci yéen. amin amin yal na yàlla nangu ñaan kon ñoo ko déggandoo nañu gën a rafetal yaay booy suñu dernière question daanaka sax du laaj mais bëgg nañ nga jox ñu ay conseil ci néegu sëy yi léegi nan la ñuy def ba suñu sëy yi même bu mënta mel ni sëy yu njëkk yi sax mu jege ko daal. soxna Amina maa ngi jël ci laaj bi rek ci kontaan te mbégte bu baax a baax li nga laaj am na solo lool macha allah wax dëgg yàlla waaw jigéen moom day bañ a rëy jigéen du rëy jigéen na woyof ni mbaxana woyof ci bopp waaw jigéen day woyof tooy doo sa jëkkër digalee nga def nga tër bi sa jëkkër dégg ndigalam day wéy ci ay waam fu am amam toll na sa bëgg-bëgg toll fi jukkoom toll na sa jukko toll foofu nit ku nekk ak moom ñaari fan rek di nga xam luy jukkoom di nga mën a da bànnee xam waaw di sangu nag di solo di sañse di ko wan sa borom kër comme ni ko xale yi waxee di defal ba mu baax waaw loolu baax na ci torop na jàpp jigéen ci néegu sëyam waaw di wax lu baax waaw di togg lu neex di yekk lu neex waaw di waxtaan nag boole koog nag di sangu bala ngaa yekk añ sangul ba set sañse ba mu jekk nga ñëw yekk boole koog nag say reetaan bañ na di dangiti nag bu ko fee ñu naan kii kat moom dañ lay may tibb ci kanam gi ma may tibb ci añ koy waaw la ngay kontaan di ree di togg nit ñi sawar ci sa ay nga def sa boo nduggee sa ay nga togg ko ba mu neex defar ko ba mu baax kenn ku ne sawar diw day ayatay diw ayatay waaw loolu lépp am na ci solo jàpp loolu lépp day jàpp ci sëy bu baax a baax waaw ak muñ tam waaw muñ mooy fondement bi moom liggéey foofu am jëkkëram toll na fa bëgg-bëggam toll ngay muñal njaboot gi muñal rek jëkkër yi muñal ñëpp rek waaw yaatal ba mu yaatal jigéen moom mooy yaatal lu bari ndax góor ñu bari xamuñu dara kër yi ci bari jigéen ñee koy lijjanti ñoo koy dox noo koy wax jigéen ñi ne ci kër yi ndax góor ñi yendala duñ fanaanoon waaw duñ toog ci kër yi kon nag jigéen ñi toog ci kër yi nañu muñ di góor lu yaatal kër yi jarbaat bu ñëw ñu yaatal njëkk lu ñëw ñu yaatal waaw kay loolu daal ñu di rafet na am solo bu baax a baax jërëjëf jërëjëf yaay booy ñu ngi kontaan trop ci ànd bi nga doon àndal ñun tey ci biir kër gi kon alhamdulilahi allazi bi ni'mati tatimmu saalihaat tey lii lañ leen indi loon seen émission Al Ounsa di sëyu léegi yi ak sëyu njëkk yi lan moo taxoon mu wuute yàlla ñu yàlla may dégg ak topp ñu ci doon ànd ak suñu yaay xaar bi ki leen di defal émission bi di soxna Aminata Deme Sandwell la da leen faral di ñu topp ci xaatamul aashiqiin wala xaatam TV chaque samedi alhamdulilah kon ñu ngi leen sant di leen gërëm bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Xaatam TV ci YouTube bi ngeen ñi topp incha allah waa kay jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu